Assane Diouf frère maa ngi lay ziar baay. maa ngi lay ziar am nga 2 minutes temps am nga. Merci beaucoup waaye Assane. dama lay bàyyi ba nga dugg bu pare sax comme ça affaire yi gën a pimenté wu quoi loolu laa waxoon mais dama ne naa ñëw rek xam nga ñëw benn yoon lu ma koy jële ko fi xam nga Assane yow moom daanaka lii dama ko xaaroon dama ko yàgg xaar dama ne waaw waa ji ñum service yi fan yii quoi ni muy toogee ci plateau yi def nii aj mbagg yi service dina trop il faut ñu xam lan qu'est-ce qui se passe quoi mu bëggoon xam fan nga bàyyi woon jikko bi nekk boobu soriwu la woon mais bon il a fallu 2 minutes de votre temps ma ñaan la seulement 2 minutes ci sa temps wallahi asim pour delluwaat la ci say fonction muy saaga Assane nit musuma saaga ci àdduna mu neex ma waaye bi ma gisee nga def vidéo bi saaga ma dama am fierté dafa ma neex maanaam saaga yi musuma am saaga yu ma gën a neexee saaga yi ma saaga nii gëjoon naa la gis nag man dama doon frôler say image parce que comme yow dama ne woon ci àdduna moom dama déglu ko ñàkk teggin may wax lu baax ak mu wax lu bon moo ci am daanu ma la seetaan mais bi ma gisee vidéo boo koy seetaan ma gis nga bejjaaw Assane kon finalement mujj nga bejjaaw wallaay Asib ñaakaaruma woon di nga gudd fan dangaa ñàkk teggin de Assane mosu mun xalaat ne di nga dem ba bejjaaw pour man bala ngaa bejjaaw di nga gaañu mais bon bref c'est pas le sujet ça man li ma si ñor rek mooy exposer gi ma exposer sa vulnérabilité je sais même pas comment j'ai fait man je suis un génie ou quoi 2 minutes de ci sa temps laa la ñaan delluwaat la ci say fonctions et ma mère que j'aime beaucoup que j'admire beaucoup je suis sûr que saaga yi mettiwu ko ndax xam ne ne man doomam bi nga xam ne sama yëg nga ne samay at bariwul de gone bu ndaw laa bu mu la comparé ak sa bejjaaw bii nii nga xam ne leer na ma bejjaaw nga fépp ndax xam ne sama yaay dina nekk ku fier ci doom ndax xam ne ne kii sama doom bu ndaw bii sama nenn tuuti bi ndeysaan moo dellawaat Assane ca fonction yam nekkoon léegi nag man je voulais savoir xam naa da nga ko doon lijjanti man dama lay comprendre à un moment donné ndaxte sa tekkaara gi dama ko doon comprendre ndax xam naa da nga ko doon lijjanti ba nga nekk États-Unis on comprenait ce que voulait dire partager leen vidéo yi donc comme dañ na la doon ñett États-Unis indi Sénégal yow mu ne mënati ngaa xorom ak Macky Sall la ngi fi de moom moo dégg la metti moom moo yor réew mi maanaam réew mi la fi mettoon ba léegi moo fi nekk donc je pense que xorom moom mën nga ko def ba tey mais nag doo xorom comme yaa ngi koy lijjanti te xam naa ne dinaa xaw a fàttali Sénégal li tax mënoo supporter Ousmane Sonko ak ñi ngay waxal lu baax xam nga Ousmane daf fi waxoon képp koo xam ne day saaga bokkul ci ñun wax jooju dafa naa ne Sénégal yi dañ koo jële woon positivement mais yow dañ koo jële woon d'un autre angle parce que dangaa xam ne daf laa fekk si fi nga mëne sa fonction li nga xam ne yaa ko jiite ci àdduna bi mooy saaga Ousmane na la ku ci nekk bokkoo ci man boobu nga xam ne yow bokkoo ci projet bi boobu ba léegi nga jàppal Ousmane Sonko li nga ko jàppal ma bëggoon a fàttali ñi nga xam ne ñoom ngay ma bëgg laa xam la kenn ci ñoom amul ku la ci war a soxla nii Macky Sall war laa soxla nii Ousmane Sonko nii Khalifa Sall nii Bougane xam na waxe use your brain frère vraiment je suis fier de moi franchement man daal nag dinaa la may nag opportunité pour nga xoromaat pour nga defaat beneen vidéo saagawaat pour gën a ridiculiser sa bopp pour que ñi ma lay wax ni ñëpp gën laa xeeb nga gën a xeebu gën a toll ni nga tolloon maanaam tuuti lool donte bejjaaw nga naa la bàyyi ñetti mots yu lay provoqué mooy xam naa ne amoo jom doo liggéeykat amoo fulla ci sa bopp ñàkk ngay teggin ñàkk nga worma Assane te réew mi doyewul la dara maanaam amul benn fenn ci réew mi fa la soxla xam nga mooy mujj yooyu nag moom c'était rek juste pour provoquer la encore une fois pour nga génnaat saaga jaajëf frère ça fait qu'il est fou